Yeesu déggee deewu Yaxya nag mu jóge fa dugg ci gaal di dem ca barab bu wéet. waaye bi ko nit ñi yégee ñu daldi jóge ci dëkk yi topp ko ak seeni tànk. Yeesu génn ca gaal gi nag gis mbooloo mu rëy mu yërëm leen ba faj ñi ci wopp. ca ngoon sa taalibe yi ñëw ci moom ne ko, fii àllub neen la te léegi mu guddi. doo yiwi mbooloo mi ngir ñu dem ci dëkk yu ndaw yi jënd lu ñu mën a lekk. waaye Yeesu tontu leen ne, matul ñu dem, yéen jox leen lu ñu lekk. ñu ne ko, amuñu fii lu dul 5 mburu ak 2 jën. Yeesu ne leen, indil leen ma ko fii. ci kaw loolu Yeesu sant mbooloo ma ñu toog ca ñax ma. mu jël 5 mburu ya ak 2 jën ya, xool ci kaw sant yàlla, mu damm mburu ma jox ko taalibe ya, ñu séddale ko nit ña. noonu ñépp lekk ba suur, te ñu dajale damit ya ca des mu nekk 10 pañe ak 2 yu fees. ginnaaw jigéen ña ak gune ya, góor ña doon lekk matoon nañu 5,000. bi loolu amee Yeesu sant taalibe ya ñu dugg gaal ga te jàll dex ga jiitu ji ko, muy yiwu mbooloo ma. bi mu ko yiwee nag mu yéeg ci tund wa ngir wéet ak yàlla. noonu guddi jot fekk mu nekk fa moom rekk. bu fa nekkee nag gaal ga sori na tefes ga, te duus ya di ko yëngal bu metti ndax ngelaw la leen soflu. ca njël nag Yeesu jëm ci ñoom di dox ci kaw dex gi. waaye bi ko taalibe yi gisee muy dox ci kaw dex ga, ñu daldi jommi naan, njuuma la. daldi tiit bay yuuxu. waaye ca saasa Yeesu ne leen, takk leen seen fit, man la, bu leen tiit. ci kaw loolu Piyeer jël kàddu gi ne ko, sang bi, bu dee yow, sant ma dox ci kaw ndox mi ñëw ci yow. Yeesu ne ko, kaay. Piyeer nag wàcc ca gaal ga di dox ci kaw ndox mi jëm ci Yeesu. waaye bi mu gisee ni ngelaw li mettee, mu daldi tiit, tàmbalee suux. mu woote ne, sang bi, wallu ma. ca saasa Yeesu tàllal loxoom jàpp ko naan, yow mi néew ngëm, lu tax nga am xel ñaar. noonu ñu dugg ca gaal ga te ngelaw li ne tekk. ñi nekk ci gaal gi nag sukk ci kanamam ne ko, ci dëgg yaa di doomu yàlla ji. bi loolu amee ñu jàll teer ca diwaanu Senesaret. ña fa dëkk xàmme Yeesu, yónnee nag ca diiwaan bépp indil ko ñu wopp ñépp. noonu ñu ñaan ko mu may leen ñu laal cati mbubbam rekk, te ku ko laal daldi wér. ca jamono jooja amoon na bés ay pharisiens ak ay xutbakat jóge Yerusalem ñëw ci Yeesu ne ko, lu tax say taalibe di mooy aaday yoon yi maam yi tëral, ndaxte duñu raxas seeni loxo bu ñuy lekk. waaye Yeesu tontu leen ne, yéen itam lu tax ngeen di mooy li Yàlla santaane ngir topp seeni aada. Yàlla nee na, teralal sa ndey ak sa baay, te it ku moolu sa ndey walla sa baay des na la rey. waaye yéen dangeen ne, ku wax sa ndey walla sa baay, li ngeen war a jariñoo ci man jébbal naa ko Yàlla. kooku amatul warugaru teral baayam. noonu tebbi ngeen kàddug Yàlla ndax seen aada. yéen ñi naafeq, Esaayi waxoon na bu baax ci kàddug Yàlla ci seen mbir bi mu naan, xeet wii ñu ngi may teral ci seen gémmiñ, waaye seen xol sori na ma.
seen màggal amul benn njariñ ci li ñuy jàngale dénkaane nit kese. noonu Yeesu woo mbooloo mi ci moom ne leen, déglu leen te xam, du lu dugg ci gémmiñ mooy indil nit sobe, waaye li ciy génne mooy indil nit sobe. bi taalibeem ya déggee loolu, ñu ñëw ci moom ne ko, ndax xam nga ne pharisiens yi dañoo mer ndax loolu nga wax? Yeesu tontu leen ne, garab gu sama baay bi ci kaw jiwul des na ko buddi. bàyyi leen ay gumba lañu yuy womat ay gumba. bu gumba dee womat moroomam nag, kon dinañu daanu ñoom ñaar ci kàmb. Piyeer nag jël kàddu gi laaj Yeesu, firil nu léeb wi. noonu Yeesu ne ko, ndax ba tey seen xol dafa tëju? yéen itam xamuleen ni lépp lu dugg ci gémmiñ ci biir lay jëm tey génn ca barab bu làqu. waaye li génn ci gémmiñ mu ngi jóge ci xol, loolu mooy indil nit sobe. ndaxte ci xol la xalaat yu bon di jóge, ak boom, njaaloo, ndoxaanul yàqute, càcc, seede lu dul dëgg ak saaga. yooyu ñooy indil nit sobe. waaye lekk ak loxo yoo raxasul du tax nit am sobe.